ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax ngam tuubal daadiwa man sanani khayra khadim musafa fa innani aqimu ya adana yet agmadu bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon wa jannatan li salikin muridi wa jannatan an hadikin maridi. commission sociale bokk nag ci gën a am solo yi nga xam ne nag ñooy taxawu liggéey bi ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké seenub liggéey nag jëm ci taxawu gi nga xam ne war nañu ko amal jagleel ko ñi nga xam ne ñoo loru ci mbënn mi gannaaw bu ñu leen ràññatlee ba noppi. seen liggéey mooy saytu ñi nga xam ne am nañu jafe-jafe ci biir ndox mi ak ban xeetu jafe-jafe lañ am ñu jéem a xool itam nan la ñuy fexe bañ mën a am ndimbali su dee loo xam ne ci loxoy commission bu mu nekk ñu fexe ba mu àgg ci su fekkee ki soxla pompe la ñu fexe ba mu àgg ci commission bi nga xam ne mooy commission technique bi su dee ku soxla leneen itam ci wàllu ndimbal itam ñu recensé ñëpp ba mu baaxee ñu xool ñi nga xam ne sauf rek ñi nga xam ne dañoo soxlaa génn nga xam ne fi ñu nekk mënatuñ faa nekk dañoo soxla ñu recasé leen ci yeneen i kër ba ñu nekk ñu mën faa nekk ba seen kër fenti wala yu mel noonu ñooñu moom dañ leen di jël en charge ci saasa kër yi nga xam ne jot nañ koo amagun ñu joxe ko ci ñooñu ñu mën faa dëkk. beneenub commission aju ci wàllug technique ñoom nag dañu indi ay xalaat ci ni nga xam ne noonu la ñu war a taxawoo way loru yi ci jumtukaay yi waaye tamit ci xeetu ndimbal yi nga xam ne moom la ñu leen war a jagleel ak dayo bi. mooy liggéeyu commission technique bi comme baat bi ni muy tekki mooy di indi ay apport scientifique apport spécifique yu jëm ci wàllu conseil technique ak it di joxe orientation yi nga xam ne ci la ñu war a jaar ba liggéey ndax dafa mel ne lu jëm ci pompage yi commission boobu ñoo ko yor ñoom ñooy coordonné ak di joxe équipe yi ñuy dem ci terrain bi di def pompage ndox yi pour jëriñoo ko ci kër yi waaye bërëb yi nga xam ne tamit fi la ñu war a dalal nit ñi saytu ko ba mu mel na mu war a mel loolu ci commission boobu la nekk. administration mu mel ni nag mënu ci ñàkk ñoom ñi le nag ñooy saytu lépp loo xam ne rek yeneen commission yi dañu koy amal waaye tamit di leen yombalal liggéey bi ci lépp loo xam ne rek dañu koy soxla ci wàllu jumtukaay rawatina nag fiche yi nga xam ne moom la ñu jëfandikoo ci seenub liggéey ngir nag bu ñu noppee ñu mën leen ci xayma. ñun commission administration nag suñu rôle mooy coordonner def benn coaching d'abord fexe ba jàppale commission yëpp ñi ñu taxaw ñu nosu ñu fonctionnel ñu defal leen ay outils yu ñuy liggéeyee ay fiches yoo nga xam ne ci lañuy def recensement yi def ci ay fiches matière pour lii dugg wala lii war a génn waaye également di def reporting bi fexe ba li ñuy def kilifa yi di ci jot tegaale ci en place aussi benn bureau ba nga xam ne bureau contrôle des achats la parce que sëriñ bi 200 millions la joxe sas murid yëpp ñu dugal ci seen addiya jooju lañ bëgg dara bañ cee mooy. gannaaw commission yi nag am na ab comité de pilotage boo xam ne nag jëmmal nañu ko ñoom ñi nag ñooy saytu liggéey bi nga xam ne nag commission yi dañu koy amal laata nag ñu koy yéegal comité directeur bi nga xam ne ñoom ñoo yor décision yi gannaaw kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké. bis bu set ñi leen di liggéey loolu xam ne liggéey mooy lan mooy tax ñu mën di booster moo tax ñu mën di joyanti moo tax waxtu wu nekk fu ñu ko bëgg jëmale ñu jëmale ko fa ci gaawaay ci yitte ak ci pas-pas kon compte rendu bu quotidien bu permanent la du loo xam ne da ngay xaar ne damay def 2 jours 3 jours def compte rendu déedéet des compte rendu yoo xam ne yu permanent la kilifa yi ko seeq ñoom ñëpp ay hommes d'expérience lañ ils sont rompus à la tâche dañoo xam ne lu taxaw seen kanam efficacité ak efficience la ñu bëgg te loolu dañ ko mën. commission communication ñoom itam ci liggéey bi la ñu bokk di fësal waaye tamit di yaatal xibaar yi ci ndimbal li nga xam nag mi ngi dugg ak lii génn waaye tamit fexe ba transparence am ci mbir mi. am na itam commission bu ñu dénk lépp lu aju ci wàllu ko finance ñoom ñi nag ñooy saytu koppar yi. Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. Ayala min fidajo. C'est fait!
l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ.